asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax man la capitaine Badara Fall may commandé compagnie gendarmerie bu Thiès di ñëw di leen defal benn présentation ci gàmmu gi di am ren muy téeméer bi ak fukk ak juróom-ñaar te war a am altine fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre bii ñu dëgmal. Gendarmerie nationale ni mu ko daan defee at bu nekk dina jàppale pèlerins yi topp leen ànd ak ñoom sécuriser leen ci yoon yi ñu war a jaar yépp ba ñu egg ci gàmmu gi gàmmu ci jàmm dellusi ci jàmm. ñeenti yoon lañ jàpp muy yoon yi gën a mag. muy route nationale numéro 2 bi jógee Diamniadio donc jaar Thiès pour ñëw Ndiassane dem Tivaouane ak route nationale numéro 8 bi ñu daan wooyee route des Niayes ak route nationale numéro 3 bi jógee Thiès ñëw ba Xombol jëm Touba ak ren ñu am tëli bu bees muy autoroute Ila Touba bi nga xam ni dinañ ko utiliser ci benn pàcc. pour pèlerins yi nga xam ne ñooy utiliser route nationale numéro 2 bi pour ñu jóge Dakar mën nañ ñëw ba Pout dem Thiès jël voie de contournement bi daal di génnaat ci route bi yomb Ndiassane dem Tivaouane mais également ñu jóge Saint-Louis mën nañ jël ñëw ba Louga ñëw Kébémer ñëw Mékhé daal di egsi Tivaouane. pour ñi nga xam ne ñooy jël ancienne route des Niayes bi route nationale numéro 8 bu ñu ñëwee ba Bayax mën nañ continuer ñëw ba Mboro à partir de Mboro ñu jël route départementale 702 bi pour ñëw Tivaouane mën nañ également bu ñëwee ba Notto Gouye Diama bu leen neexee mën nañu wàcc jël yoonu Pambal bi ñëw Tivaouane. pour ñuy jël route nationale numéro 3 bi ñuy jóge Thiès bu ñëwee ba Xombol dañuy jël route départementale 708 bi romb Touba Toul dem Tivaouane ñiy jóge Diourbel également ak Kaolack bu ñu ñëwee ba ci Xombol dañuy emprunter route départementale 708 bi dem Touba Toul continuer ci Tivaouane. pàcc bu mujj bi mooy ubbite gi ñu ubbi Ila Touba bi ci benn pàcc muy pàcc bi jógee ci Ndia ñëw ba pont Touba Toul fa la yem. donc mën nañ ko utiliser ci deux sens yi pour mën a à partir ci kaw pont bi wàcc jël route départementale 708 bi dem Tivaouane. ñu leen di fàttali rek ni beneen pàcc Ila Touba bi déparé Xombol jëm Touba dañ ko tëj ndax dafa am ay liggéey yu ñu fay def te eggagul donc diggante boobu kenn mënu ko utiliser. di xamal également nit ñi nga xam ni dañoo jógee Ndar wala ñu jógee Dakar war a dem Ndar te gàmm gi concerné wu leen ñu leen di digal bu ñu ñëwee ba Mékhé ñu jógee Ndar mën nañ dem Diogo ñëw Mboro utiliser route nationale numéro 8 bi mais également ñu jógee Dakar également mën nañ utiliser même voie boobu pour éviter di dajaloo ci biir Tivaouane parce que Tivaouane day xat. di xamal également que ni gendarmerie nationale dina utiliser ci diiru gàmmu bi yépp ci autoroute Ila Touba bi ak route nationale yépp dinañ fa utiliser ay moyens yoo xam ni c'est pour ralentir les véhicules maanaam wàññi vitesse yi. ñu tuddee ko ay chicane yooyu nag bala ngeen see jot à chaque fois dina am ay moyens yoo xam ni nañ ko teg ci kaw tëli bi pour chauffeurs yi bu ñu ko gisee. ñu wàññi seen tànk xam ni foofu position la boo xam ne gendarmerie tenir na ko pour ñu mën a daw ndànk dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm. mais également ma leen di fàttali que pour oto yi nga xam ne dañuy panne ci kaw tëli bi également gendarmerie ci lëkkaloo bu mu lëkkaloo ak Ageroute ak yeneen partenaire am dina utiliser en tout cas moyens yi mu am yépp pour que oto yooyu xam ne dañuy panne ci digg tëli yi. dinañ leen fexe ba jëlee leen fa ngir ñu mën a gàmm ji ci jàmm ñëw ci jàmm ñu ngi ñaan
chauffeur yi ñu ci xool seen moteur yi xool seen pneu yi ndaxte màggal gi passé problème accident yi amoon ci télé bi yépp pneu yi bokk na ci. di leen wax également pour bu ñuy wàññeeku ci gàmmu gi ñu ñaan chauffeur yi ñu ànd ak tekk ànd ak dal te xam ni ay nit lañu yeb te war nañ am ci ñoom cër. pour li jëm ci tere yi ci diirub gàmmu gi yépp moto jakarta yi ak cycliste yi dañ leen fay tere. benn moto autorisé wuñ ko fa mu fay jaar. di leen xamal également gendarmerie du maye benn nit bu toog ci kaw ay njëmbat. pour ñi yor ay bus ñu leen di xamal ni du ñu nangu également kenn di teg ay clients ci kaw porte bagage yi mais également ci marchepied yi. oto buñ ci gis bu mel noonu dinañ ko arrêté téye ko ba loolu nga xam ni loolu lañ ciy bañ ñu dindi ko ci. ñu ngi leen di ñaanal gàmmu jàmm ak salaam.